rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéeni kay Abdoulaye Bob. dal leen ak jàmm FMI bëggul lëndëm na leer Walf Quotidien moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk mu ngi ñuy dégtal ndaw FMI miñ fi yebal fi ci réewum Sénégal yéen cabinet ci Sénégal gi ñu ne mu ngi doon yaakaar jot lu ëpp 1000 milliards ci koppar bokk na ci koppar googee nag mënagul yemb fekk leeral amul ci li nga xamante ne daanaka chiffre lañu te ñu jot ko falsifié te ñu ne lépp nga woon ca nguurug Macky Sall ga woon yéen cabinet tey ji nag tonti ga ca war ngir mun cee gindi waa FMI moom la ñu amagul yéen cabinet di Walf Quotidien moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk yéen kaabi di Turbine FMI moom am nañu taxaw seetlu geneen xam le ne Sénégal ak wàllu finance publique mun nañ jàpp ne Sénégal mu ngi dox atum daanaka attan na bor gi nga xamante moo tegu ci ndoddam gàllankoor amu ca bu ñu sukkandikoo ci FMI gàllankoor yi am nag ba Sénégal munagul jot koppar yi nga xamante ne moo war a jógee ci loxoy FMI doon ndimbal koppar googe nag munagul yemb fekk leeral guñu falsification yi ñu ne moo am ci chiffres yi mu ngi ci yéen kaabi di Turbine yéen kaabi di Le Soleil xëy cee dalal ndaw FMI jot naa rafetlu jéego yi nguurug Bassirou Diomaye Faye jotaamal ci yoonal ak gëstu ak transparence gi ñu ne daanaka am nañ ko ci li askan wi bokk di suñu koom yéen kaabi ne nag tax na investisseurs yu bari daanaka farlu nañu ngir investir fii ci Sénégal mu ngi ci yéen kaabi di Le Soleil ci xëtam bu njëkk yéen kaay geneen Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal déggoo amagul diggante FMI ak Sénégal FMI di sàkku ci nguurug Sénégal mu lijjanti chiffres yi ñu ne dañ ko falsifié yéen cabinet nag déggoo googee mun a golo am fekk weeru juin jotut mu ngi ci yéen cabinet di Le Quotidien yéen cabinet di Source A desandek ñun ci koomu Sénégal ak rapport yi tukkee ci maanaam juree fi tukkee ci rapport Cour des comptes doon lu jaaxal lool FMI mu ngi ci indi ay leeral sàkku itamit ñu leeral mbir yi yéen cabinet nam ca te loxoom bañ a jox koppar réewum Sénégal doon na lu jur njeexital ci koomu Sénégal fii ci Ndakaaru yéen cabinet di Source A moo ñu ko yeggee mu ngi ñuy dégtali tamit ne joyeux anniversaire happy birthday to you bokk na ci Mademba Simaro njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye di feete ren ñeent fukkeelu atam ak juróom yéen cabinet ci jamono joo xamante ne am na at ci boppu réew mi yéen cabinet di l'info xëy duñu dégtal am na at naam waaye nag gàllankoor yi takku nañu yéen cabinet jéego yu mag moom la njiitu réew mi bëggoon a indi ci joyantuwaat ko mu Sénégal waaye nag lu mu fi fekk ci wàllu finance publique daanaka moo demewu ni bokk na ci kees yu amul xaalis ak itamit FMI mi nangut dugalagum loxoom ci koomu Sénégal yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk yéen bi di l'évidence ne bilan bi aw na ci yoon lañ ci doon séntu yëpp gis nañ ko bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Guirassy bilan positif la gis ne atum lëmb ci nguurug Bassirou Diomaye Faye bokk na ci lu jéego yu mag a mag yoo xamante ne tënku na ci wàllu valeur système bi fi woon tàmbale naa nax saay bokk na ci jéego yu mag a mag ak yu bees yoo xamante ne ñu ngi ko tënk ci référentiel 2050 bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Guirassy dikkaat na ci njàng meek njàngale mi jéego yi nga xamante moom la ci nguur gi def yéenu na maana te mun naa jëmale réew mi ci kanam yéen kaabi di direct news xëy di laajte taxaw seetlu la def ci mbeddub Ndakaaru xale yu bëree bëri di taxawalu ci mbedd yi yéen kaabi ne ba fii saafara amagul laaj daal di sampu ndax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dina ci wut pexeem déet ba Sénégal mun a tàqalikook lim bu takku ci ay xale yi tambal mbaalu ci mbedd yi yéen kaabi di 24 heures ne fexe ba jéego am ci wàllub mbéy mi doon na lu soxal Bouba Diagne di jor gi ñu dénk wàllub mbéy mi ma Bouba Diagne xam le ne lu toll ci 4 milliards moom la nguur gi dugal ci wàllu mbéy mi foofee ci Bignona fexe ba gën a suqali barrage bu Afiñam yéen cabinet fexe ba mbéy moomule mun faa law la fay tukkee nag ci jéego mun a law fépp ci Sénégal doon lu yitteel nguur gi yéen cabinet di enquête xëy duñu enquête ak diggante nguur gi rawatina Pastef ak média yi neexut ndax daanaka jàmmarloo ga tàmbale na yéen kaab di ñu fàttali ne daanaka boycott ak tension ak accusation yi nga xamante ne fës na lool Pastef ak média yi jafe-jafe yaa ngi ne kët ne jon yéen kaab di ñu fàttali lañ fi jotoon a dingat mu soxal RTS bu njëkk ak itamit RFI ba ca groupe Futur Média yéen kaab ne patron de presse yi nag bëgguñu ku nasaxal média yi mu ngi ci yéen kaab di enquête yéen kaab di yor gi xëy duñu enquêtal lu aju ci kilifa ci kaddu yi ñu ne tegginewul ay saaga sax bokk
yokku ca ñu jëmale ko ci njiital Pastef te loolu jibe ca TFM yéen a bi bëgg a xam ndax newul ne Youssou Ndour moo ko sookem déet mu ngi ci yéen a bi di yor bi yéen a bi di las ne waa Pastef mer nañu lool ba futu ndax dootuñu nangu mukk ñuy saaga seen njiit di Ousmane Sonko kaddu yu tegginewul ya ñu yëkkati saay su ne di ko teg ci seen dodd ba tax na Badara Gadiaga bu TFM ak kaddu yam ca yëkkati tax na ay ndaw Pastef ne dañu du mooyu groupe Futur Média maanaam TFM mu ngi ci yéen a bi di las yéen a bi di Le Témoin xëy am taxaw seetlu ci mbirum Farba Ngom ma nga ndungu siin ak Tahirou Sarr port judiciaire financier ma ngay xool ndax koppar caution ga ñu joxe ngir bëgg a am afiyam déet ndax dañ leen ko nangulam déet mu ngi ci yéen a bi di Le Témoin yéen a bi di Sud Quotidien xëy dañu gëstul lu aju ci ressources extractives yi jëm ci wàllu environnement yéen a bi ne pagaay naka su dul noonu moo ci am bokk na ci entreprise yi fi ne di yëngu ci wàllu gaz ak pétrole yéen a bi ne naka su dul noonu la ñu nemmeeku ci seen doxalin ba ca mujj mooy fuite de gaz ba am ca waaxu Saint-Louis te ñu joxoon ca wax waa GTA yéen cabinet ba fii daanaka yoonal amagul daanaka boo ko xayma ci atum 2023 ak 2024 lu ëpp ñeenti téeméeri daanaka demande d'exploitation gis nañ ko fa waaye nag amul benn boo xamante ne tënku na ci yoon yéen cabinet Sud Quotidien gaynde jël nañu yoon ngir football seen match geneen seen digganteeg Togo ngoonuk tey ji lay doon nañu fexe ba jubbantiwaat la ñu jotoon a ñàkk ca Soudan yéen cabinet moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk ci jamono jooje Walf Quotidien am ci taxaw seetlu ci bile match ngelawaay na ngeen sigil askanu Sénégal ndax jiixi jaaxa gi bari na lool ci équipe nationale Pape Thiaw ne pression bi bari na naam waaye nag daañu def seen kéemtalaay kattan ngir am ndam Kalidou Koulibaly wax na ca ne gaynde yi am nañu mën-mën ak i tamit taxawaayu bu mat sëkk goo xamante ne bëgg nañu qualifier loo Sénégal ci mondial 2026 ngir Sénégal mun a tega tànkam ca mondial mu ngi ci yéen kaa bi di Walf Quotidien tënk la yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen ci dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu